yalla dimbalé dé mo ngi yomna ci mom waye akati on do lé borom mo na sat yalla amna yalla baaxé do la mo wax né yahdi man yasta'u waye mo ñëjël man yasta'u on mo na la ñëw wax ko waccé ko ci yoonu rek man la waye so ko waccé man la kon dimbala yalla di tan kon ñu santé ko la ñu sakkatu la azidan la ko ala ma di bëna santé ba doole la kon ñu koy santé tool bu ñu defal ñu faal ci tuddu ko bo ba sax ko ñaan doon la lu sax ba faaw ta sax ño xamné ana ko seytane mo xam xel way ko am iman tuti so ko gisé taxel mo na taxa tamo la moy en daw ni tuti yu xamné cel wax moy la ilaha illallah cel wax tan moy la ilaha illallah cel ñambu moy la ilaha illallah do de tan na tan do te ko la yaa tan ci ba day wax ne wala tu'adu man yahdufahu la ilaha illallah ñana bu len do mu wa ji nga xamne da ngay def bu moy tuddu baat bobu nek moy la ilaha illallah bu dan ko non ci dembe jaxé moy mom la ko wax tan kon baat bobu len da len jaar tan la te l'islam ko ci dugg baat bobu mo li ci dugg bo ci jël nit ba ko len bo ci jël nit amul ci benn tepp yi bu xamne man na do nit ci ci bitta am guru la ilaha illallah amul tam ci jël yi bu xamne man na jël nit ci islam guru la ilaha illallah fek ya koy dem do ko tuddu jollit la wax to ko ñu jël do tuddu ak do ko def kon moy islam bu ko tuddu mu ngi nak
ñeppam koy wax waye laj na xam laj na ragne ta lola mbol gay ba ñepp wax nañ ko ata lay ñu nga dégg ñu jull ñepp koy wax wax nañ jëg naam waye baat la bo xamne ku mu dugg te nga yëpp ko da nga soppé bu la soppu rek ci la mel ni waye ak ko waye xol nga mu ci aljé da nga soppé yow ba ñepp xam yow soppé ko ta bu la soppé day soppu sa waxu soppu sa jëpp soppu sa melo taa ciori nga ko wala ciori ñu soori sa fu taa loolu ko wala ndax dañu dégg ci moom ay kàddu yoo xam ne tubaranke nañu dégg ko gis ci moom ay melokaan yoo xam ne yëpp dañu gis ko lu lay jaaxal nit ki waaye lu leen lu coppee ko rek la lu coppee ko xam ne jinne la wala seytaane la déedéet leeru yàlla la waaye yàgg dañ ko jinni fi yàlla tala salaam waxoon ni na dof la loolu mat dundu di ñu ko nit yàlla yu bari waaye ba dem ba ñu yàgg xam ne defe naa ne ci dëgg ndax jamono na xool sax mu daal tasaari ko rek dëgg moom benn rek la du ñaar ca aadama du fi ñu wax ak yéen ba ëllëg benn du tuur mooy tax mooy daa def ndax du gën moo tax nag boo xoolee lu ko yàlla santaanee dañ la wóor ne ni nga baat gi la yàlla gërëm lu dul moom soo ko mënee la boo ko tëlee wàcc naa donc lislaam yi bu ci dul baatu laa ilaha illallah boo tëlee rek wàcc naa ba mu def laa ilaha illallah lu wàcc kenn te bu dul pomme itam ay waxtu la am jamono limite bam des la nek amul waxtu amul place amul jamono amul limite fastur la qiyaman wa qawdan wala dilukku fastur la bukar khalu azila fastur la tidam katira gis nga yalla ut lu ko waxtu ut lu ko limite ut lu ko jamono loolu la yàlla gërëm nga dem ci Serigne Touba dégg nga nam ko jàngale amaa dama mu jibli boobu ak ko ñun suñu maakaara mu dugg yóbbu ci xat kultu zaalika bi laa israar yi wala ubaar bi zoog intaar loolu rek loolu bokkal ku gëm Serigne Touba rek la jàpp te nu la leen waxa ko ñu la ko yàlla waxee ñu la ko yëpp baal sala mot te tuba na la yow lépp lu xam ne ak wërit dina ko bàyyi la ci gën mooy laa ilaha illallah ak wërit mooy ku na ma dem ci yàlla tarixa boo mën a bokk rek mu la ngëp bi mooy jaam itam jëm ci yàlla te tuba ne lépp looy bëri la ci gën mooy laa ilaha illallah te wax naa ko yàlla wu ma ko it na gis nga dëgg boo ca nekkee soxla nga yi nëbbu wala nga koy yelloo wala koy ragal gannaar bu la wóolee dëgg la boo nga sax ja rek loolu ne yàgg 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 yaa jal ndax dëgg yi fete foofu man nañ ko nappaa ji nag du ko suufal waaye dara yëkkati ko rek la koy doon dëgg boobu nga xam ne suuf dañ koy yëkkati mooy laa ilaha illa kër bëgg wan yàlla baat bu koy la boo ko suufa nit dëgg ci ma tax sa bouta ma ko xamoon waxoon ne lii may wax moom jant buy fenk yam dañ daa wax na ko jant buy fenk nga ne du fi tegee du fi tegee
bula ñaxé bula naka do la tim tagal ci man da parce que dox moy tegg la ba tax la ilaha illallah non la nak ba tax mo sa jogal ñu ko ko tax bu djit sa makka fa sa la tam taw ñu ko ba bo ñu ko jogal fi bo ko waxal jëg baal bo xamné yébe bu ko djé ci nit ko re bu ko djé ba tax bu ko ñëk ko ñu do ngel waye aduna bu ko ñu yalla war na ban ñu xoba bu ko gis nga tay li ngeen def waxuma yeen ñi tay waye dëkk du tax tay jëre ngeen leen jëm lo xamné bu ko gisoon dañ leen sant dañ leen gëreuf wacce ñet su ay gam yo xamne dañ ñu fën wacc def jamm def jaanga te du ñun nak du ñoy gagne yeneene gam la yo xamne ñoo ñu tim dañ ñu fepp ñu tudde batul la ilaha illallah ñu ngel wo ñu tudde ko ali sallallahu alaihi wasallam di lan ñaanal diggal di lan ñaanal jël fatil ci yalla ba tay fajal ñun ñepp ñu am jéggalal yalla ak ngeul ba yalla ak ñu koy jéggal ak defa taw ñepp lool ku ko defal nit defal ko taa kon xam leen ni yeneen ci deug tay ak xel ñi may leen ko bu ñepp tabane gestu ndax li tax moy li ñi wut nekkul sun gannaaw sun karam la ne loolu ñu ko bayyi xel baax tabañu yox yox yi te xam ne li ngeen yëkkati ku ko mot yëkkati ñu rek la mu ci dem gis nga sëriñ Touba toll na jamono boo xam ne ku sa doom réew da nga naan di man jaar ku sa doom tëb da nga naan di man jaar jàppoon nañ ne ñu natt tekki rek ko fa daje loolu lañ jàppoon ba ku fa dégg sa doom rek jaa ngi sa wax ko jéem ñu yàkkamtu ko lool waaye boo ne du lenn lu jàkka xam ni sëñ bi doon wàcce parce que dan la woon ci nit ñi te mooy àgg ci yàlla ak yëg yàlla bu ñu bañ a dégg wootoo doon julli ak war a asaka fekk na jàkk yow taxaw fekk na jumaa yi taxaw fekk na alquran ñoo koy jàng waaye àgg ci yàlla rek la ñu ñëw di ko wax te yàlla ku ci àggu xam nga moo ko mën a ko def lu mu gërëm ba tax xam yàlla moo wax ba tax julit bu naan yàlla kenn du ko xam rek jàppande ak nitam moom yàqu na ndax ku xamul yàlla ala looy xam moo tax nag kon yëg leen ne yeneen ci dëkk al ilmu inna al ulama yanqasim li saahirin wa baatin ci al kutub saahir waa rusul al ahmaali wal baatinu rusul al ahwaali loolu sa tubaab dañ ba dina xam xam ñaar la benn bi saahir la benn bi baatil la saahir bi dañ koy jàng du ko jàngale mooy téere yi baatil nag du ko jàng doo fekk ci benn téere bi bind ko ci du ko jàngale déedéet baatil la baatil la koy nëpp dañ ko maanaam saahir boobu nag mooy wéléw si dëkk na yii waaye baatil mooy defar soxal bi baati boobu nag tarixa yi moo leen sax a jóg sëriñ bi moo ko sax a jóg loolu nag boobu ñuy tënk rek jàpp ne yenn na seen i jiitu woon leen xamal kenn bu ko xam te bëgg na lu nga wax loolu waaye loolu njuumte la rek ba dem sa tubaab koy jàngale wala tuqasi fàddu loxo bi taxal àlla bi ci taqadu min faqad fata jalla is rubama ul fatam wa qara ma qaba amul qul wa atra dem tuma ñala ba bu jël mukk nga neelal yalla jangé ko mak ñu jitu ko na lay amon ci yalla kan do bu amax mu tegal ne bëgn ku yéxa tan aduna fañal mbir mo xamné taw ñu ñoko jitu ci jëfoon nga kon nak boko jël ci ko lu ci ndax ma saw saw am na ko alquran ci am na ko maanaam tam ayatin aw nuntiya naati bi xëy minha aw mitla
yalla nu mu fitere rek dara faccu lu mel noné bandu ko taw wax deug yalla wax xamne yalla jaxul ku gën yalla xamne yalla jaxul kon jaxalul nak ta moy maye yaakaana na kon du deñ mukk di maye la daan maye mbaru borom te ci yalla du diiso du tago teñtu def ni dindu ko tey toba rek lay defé mota amna lo xamné ñaka xam rek la waye neewul ci solo yow ñu ko yox dem nak ba nekk solo xox mëna ca def mu nga ca dibbi bi yeddihi manako kul sayyin wa ilay turja'un koko ma yaa mota no lam dal tané dembu ci ciowale non la tan ha tay ci ciowale mun tamuka la tay ni ko ton dembu mom lay ko ci tay mota mu dan wax ne xawmu jëme ci la xawmu duma yëw way la taxol ñu ci lañ ma tax wax na dëgg lim ko wax moy la ilaha illallah lim jox yi moy la ilaha illallah lool nak su day jang tan nga wala nga jëlit ñu lay laaj andi ñu baat bëggal lool fekk am ko ko manan di ci la jox na la dal tuddu baatu la ila fotom ñu la lim la jox baaxu seytane lool ko wax fu ko tek yow tuwa sa wax ne man qala la ilaha illallah mughlisan bi qalbi daqala janna yote kep ko tuddu batu la ilaha illallah ko taxol dug aljana te muta na la dal wax la ilaha illallah ñu ne dede kun ko te mu tay waxat ne lañ dal ma yalla ma xamalen yalla ñu bokk jaamu yalla ñu ne yalla te du ko xam ñu dul ko ñen ñu ne tay yalla kay du xam naam waye bo ngir xam yalla ñu da ngay dem jangi ba xam noy julle noy woré lool moy yalla julle gi leen yalla nang ko leen leen yalla bañ ko manam moy yalla ko du yalla xam julle xam or du yalla xam yalla lañ wax lolu santane la santane ak ki santane bokku ki santane lañ bëggul nga xam ko bala nga dem jukki santane ya ñen ñu ne ata yalla dëgg ko xam way bala ngay xam yalla da nga dëgg yalla mo ko dugul wala ko xam xal mu gat fo ni nak yow nit ñu mëna xam yalla bo déxé ngay xam yalla ko xam nga lu mu jëlé ñu xam nga da ka dëgg ci wax ak jidda te fi li ñu wara jaamo yalla fi lañ wara jëlé yalla xamu fi yalla tok ba dé tok xam yalla ko xam nga lu mu jëlé ñu tan tuba neena wa alqabul asya ila alawat radd ila dunya ma hayati wa law suwayatan faqad yahmalu salihatan taqul min qabl tan tuba neena ni de ci alaka sa do non yalla fi ci adda reero tan borom neena lañu gëna tan man tay moy jettu wat adina do ci ay nit du neew la ñu jaar yalla jaba allah way fatna man la nek dem jël ci man ta am ko dem jam jeex la lo fi amu don do ta fa am kon nak dund di ngay dund wala ko fa wala ko tiaxale da ko wate ci lu leer ma tan bay fa wax ne ñaar ak yi nga xamne ma lay baye xel ndaw lu ne war na baye xel ak madam waye ma lu ne war na baye xel de ak ma da cey wajal sakku barke ak xam xam ak na waye allah tara da koy wajal ci jaamu yalla ak bañ ko bokkal parce que lu ci nek day ñew sa du jaar ndaw ci mag lu jëf bu ko nexé bu ko naxalé mag ci dela jëf bu ko nexé bu ko naxalé kon laaj na wajal yalla na xalaat da ngeen jottu da bu leen duñu ngeen neen yalla dudul nit ngeen bokkal dudul nit ngeen ay wajjoon dudul nit ngeen ajje da ko bind pour mu jaamu ko وما خلق الجن والانس الا ليعبدون كم ندوب ندوب بني جامو بنا كون وني كو رسول دوند فاي
fayasuddul nan moy reere sa borom fayasuddul moy reere sa borom ndax sa dundu mo tan top ala ñu wañe tay wax ne kep ko reere yalla ñana sa dundu neen la neen moy lo xamne ñu dundu sa dundu ya yobul ci yalla daal lu xamne yalla gëreem na lo kon dundu bi taw ben ben tan yalla gëreem wax na lu ci addu kon ki la dox pour di nanam jappale ci doxal baatu la ilaha illa allah ñu ndal ko tuddu xamale sen borom ba doot len ko bakale ko ko dem wacc na ma ñu ma tay tan ko fay ci ñu non waxu wacc ay talibe ko ba na ko li ñeen ñeek ak li ñeen nak xam len ko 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 len ko jappale ko neñ len nak parce que ñu la waxtu wax na tay du ba amé damay fa ñu wax né bo démé ci dëkk wala ñu bari bo dajal té organiser tay damay sabal wala damay lamb wala damay def nangam dañ ci sama mag ñu la ci fa dimbalé nangu ca def sen alal nangu ca téw nangu ca sonu nangu ca fay do té ku ca fay bu yo matal da nga am tay do ñu organiser lamb ak man wala ci fat dimbalé ak ku la ci dimbalé bu la matal am nga am gatch ci karmu ya da ñëlul rek ko tégal boko sétal di fut ta do ko sétna dina ñu tamara ci ñi bu tagay bëss lu wala bëdël kenn ku la bo sétal ci camara ni fi nek ko ni fi do ñet kenn ko bëtu di ci do wax lu ndon def yalla di malaka yo xamne def nañu lu tay yow ma ci lamb ye def nañu yow te wëru dañ la ko tégal bu aligé na la xolal li ya ko lañu yeen ngeen ñu tekk baatu la ilaha illallah on nga def malaika te fu nit ko ta bu yoon ci am tegal len ko ci kanam yalla du ko gudd nga sant yalla tay ko ci am gatta ñu la du fi amé te le mom la fi amé shaytané ngo ngo tay mbokk na dama ci kat tuddu yalla ci kër gi ñu la kër gi mom ñu fi ci kat sama kër kat fi ci kat est ce lo jammal top na wax sama kër kat fi ci kat top na wax ko fi ci kat fi ci lu fay def moy sama kër du fi tuddu yalla bu fi tuddu yalla du fa setan te turu yalla day jax setan turu yalla day jax turu do setan ni ci bala be nga fay yëkëti baatu la ilaha illa du fa nodd du fa jangal qur'an setan do ko mo boko mo do def wa kon dan day jax setan nak kon wax deug yalla kenn ku na waral ko ko soori ci kër ci ne sa ba ci deug sama tan do ko ne nañ ro bu yëttu ko di tilawatu qur'an na ngeen leral seen neeg yi ci jang alquran na ngeen leral seen neeg yi ci tuddu yalla mu tek ci neeg bu ndu tuddé yalla ci taal bu tay beuri tan do tuddé yalla neeg bu ndu tuddé yalla ci taal bu tay beuri tan watan bokol ci neeg jël julli dafa jika dafa jang alquran su ko def ci taal day dakk noné mo jappol ci neeg ba non lay jappol ci xol bi di ndax lén lén mu buuf ci xol doom adamat ba xamné sétan la koy wax loolu muy wax sétan ñoko def loolu muy def salat salat ñu ko xam motax daf la ci jox ay xéet safara gis nga nit dafa bëri bagat lool yoy nga xamné mo laq xolam nak du yaq xolam du ko jax jaxal suba ngon lolé dara mënu ko jëlé ci xolu nit ki loolul baatu la ilaha illallah kon buñu també sétal ko lépp kon nak lolé ku la ko jox mom dimbalal ku ko yëkke ci wal nit dimbali wa dara la ci la sama liggéey ñu leen jox nak qam qam ma'rifa té na wax nako qam qam bu dund la du qam qam bu dé ma tax da may faral wax ne képp ko xamne ci li la wax rek nga yëf li nga ma wax mo na tax do li da lañ wax ni deggo dañu jéxali bu baax
ba xam liñ leen won ndax jam nako wala jaro ko ndax mom la wala du mom jamuta non la ko beugé wax da fay fa do wax ne ci ñu yedd ngir ñaka xam liñ wax moy na gënal ci ñu deggal ta xam liñ wax wa ci ñu yedd ngir ñaka xam liñ wax moy na gënal ci ñu deggal ta xam liñ wax dede ba mu jagne mom la te yewul na mom la dañ bëgg soone mom la dañ koy yedd ba ko ñëte wala tan nga waat na mom la do len fa waye mom la jox xam rek da nga ne mom la rek te mo la ci and benn problème bo xamne yek nañ ne tag na ci yow lu amu sol dañ xam yalla ñep xam nañ bo xamne ka la ko xamulon wax ko jël wat ci mom andil ko lu gan lo xamne mom xam ko won wala mu wol ko li demal waxuma la ko wax do lu ma wara parce que dindi la xam xaw marfa luñ la wax lu bari bari ko xam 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 ma fa lañ la wax lu bari bari du xam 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 moy li nga yek te kan waxu lako te mo de gina do la man da am sa fu ne motax borom xam xam bo mu dem tay ci ben tire nepp to ci xam xam mom bo len sukkande ko wat li fu nekk lepp mu del ci wat ben fa ben ko ma tut te da yoon wu leer wo xamne ku ci tegu am ngeureum ak yalla te du ko jele ci ben tire la parce que téré ñaar la biñu bind ci kayit bi ak biñu bi xol wala bo biñu bind ci kayit bi ak ba ca la wul mahfouz parce que bobu lañu wacce ci kayit bi ñu ko ñëw té lu tuti lañ ca wacce ndax dañ na lawul mahfouz ñaar wala la benn wal bi lañ tedd wa aduna ñu cey waxe da ca bind da ca wax ba ca ko nak du lu ñu bind du ñu waxe fi waye dañ ko yëg dañ ko xam dañ ko dund bo dina gayu baxé fa lañuy waxé té lañ wax na mu do gam ci ñi nga xamné dañu jàng tej bi parce que agoni tax bo bu lu fa nekkal du ko faas mo tax ñi yalla may tax pour ñu xam ko luñ fa gis ak ñom xamné loolu mo am té wëllu yalla ñu bari ñi wax né seen bëgg ak bu seen xam xam ak bu mo tax ñu bari lu ñu nit té fekk sax wul leen bi waye ñak ci aga tax lolu fek ni seigne modou toi ak mag ñi fi nekkon be mu joge na day ci wax jumaa ji dafa doon duwal mag yi nga xamne am nañ billahi ci yalla kum ci ag wax lako nga lako jëgal bi suma jakkat jibu tu jumaa jakkal la gis mu na xolal ca xam xam ca tax gi la yalla dox so xolal nako man dal ko dawa jakkal la gis waye kum ci laal dara xol bo xolé da ngay war wat yalla na la pala bang non len sa xam xam wa tagu kon nit yalla yi ay xet lañu bokk waye li ngeen yeg yeug tay muy ma'rifatu billahi tay moy maqam bi gëna ko wé ci maqam bi yalla yi ana ko ci gannaaw man nga doon waliyu bañ nangu suñu daaya ta lo xam yalla wa yalla nangul na la aarifu la billahi mo gëna fa waliyu ndax li mo nañu wata li ngeen xam dundu tut te rek ca muta fa mu tok ak sul ak fi mu tej ak fi mu yëngu ak fi nekk ci aduna fa nekk ca muta fa yëngu tamu ko tok ci barabam de joge wo fa way foko lamb def ko foko def lu deggu ko foko gis ko do dara la ta fekk def ay goor yalla fekk def ay jamm kat yalla fekk def ay wul yalla way ñepp yeb na len parce que li ñu wax mo ci lepp lu way mëna yoon motax da na ñu wax ne li ma len jox kep ku ngeen dajel lu mbiram reey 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 te du li ma wax la yoon li ngeen yoon bo gën mom la mu yoon ak ku mëna do lool ka xam nañ ko damay faral wax na seen ci dajé rek kenn fa ni gënne la nga yaaka sa diir sa borom ba xam dañ na ñe wala dañ na topam bi do am am ba dam ben li ñor nga yor ba li ñor dem na do wax mo tax ku wax teñ bo gisé ñu bari bokkun ka du jëm ko parce que dañ leen di feñal te ñu leen da ko feñal seen bokku ndax ci tok ni yalla tan wax am yoon ñu topal yow
ñala do fay lam tay dara sëriñ bu tok né yalla kën du ko xam ñaw ñi la top yaakal ni sëriñ ko lu nga top taw lo leen yoro do yalla do ñu ñu ta do leen jaamul ya ta momu aljël kon fo leen jëlé ak lo leen dik ak lo leen yoro te ci wal non kesse wala ko gol jaam yalla kesse wala yalla jaam yalla lo do leen do leen nit ko am xel du ko doy ndox mata da di wax ne wax ko jone bo touba nga djegul seug bi nako toxna so bok mala nangul na lako gor gor jamu yalla wala ne and jamu yalla balam fal tege waron ko ko la dul jamu yalla nale mo gol gor gor jamu yalla takati so ba gel wa ne seug bi dem ne la gor gor jamu yalla ñu jakk fay de di tande sa ba ñu wax gor gor jamu yalla ñom ñu la jangulo ak seen daan bu la jangal da nga xam lool ki nga xam ne moom nga nalu yaakaar ko mu jël la xam ne ci la indiaal moom mooy dal foo ko wax ndiroo ah wér ko dee ko wax toppal sa ne sa bàyyi ah góor góor ci àttaal bi kese lii rek doy wax di ngeen di doy yow gën sa kër bàyyi ko ci kër gën lu gën loo la ma tax may wax ne boo demee gën a jiir nit andil ko sa biir mu gën la ba noppi ngay dem mu jëlaat sër ci bi nga di yebaat toppul na la boo demee jàppal ci lii yaa war a xamal sa ni kër ga dara fa nekkul tanewul la nañ bokk jaamu yàlla kenn nga war ko wax man kay boo jaamu yàlla mu jaam boo jaamu jaam sama jaam te mako xawma ko ci yow ba may julli xaw ma la ba may wor xaw ma la ba may jaag alquran xaw ma la kon bu ma ñëwee tool doon lee ko tàmbalu soo ma fekkee na mun a maa dolli nag kon naa utu ko ma ma dug kon maa mën a dolli am na ne uti yàlla yàlla ngi fi kon lamb soo ko ko ci moom cappil sa loxo doom cap ndëbb nga yàlla soo bëggu yàlla bu lee doon nga deefal bu la neexee nga daw doon dana bëggoo daal yow kay lu la neex la ku la neex topp waaye ñi bëgg daal te wut daal te xam nañu ñoom fuñ ko fekk ñu nga bokk ko fa ko jógee nañ dañuy wax ne booy rey ki ngay rey da ngay sa fam jaar fal man sa rafa ñaar sa ne jàpp kum nattu laaj la nga tontu ko la nga ko tontu doyul ko mu teg la fa te bu la fay teg ba laaj naa dogal ñu dem dogal ñu dem ki may wut kat du yow wax dëgg di parce que da ngaa toog sa waroo ko daf lay laaj bi na la bàmb bi may seet du yow dogal ñu dem ni bàmb bi may seet bu ma àggee ci moom dinaa ko laaj dinaa ko tontu te du ubbi téere wax na dëgg kërëm ba mu tey Seydou Touba am ko mooy àgg ci yàlla ma tax a jot Seydou Touba ne ko jullee ko nag asaka mu ngi fi mu na ko bàyyi naag fa ma jógee sëriñ bi dañu war a waxtaan ak moom da koy xamal li la tax a jot su fa nekkee mu ne mu ngi fi bu fa nekk noonu nekk bu la nee yàlla su la ko dul yàlla nag daf lay tëral condition yoo xam ne doo ko man nga foog ne yaa ko xañ sa bopp fekk moom daf koo yóbbu daan am ci jamono bi yàlla ñeen sëriñ yi nga xam ne seeni taalibe dañ ñëw topp sa Moussa ñeen ñi ne bu sa sëriñ ñëwee dañ leen ko laaj am na koo xam ne ba nga ko laaj sëriñ da ko ne xam yàlla jotagul ci yow ba nga koo xam da nga war ko ba am ñeen fukkaat kenn ka mu ne ko xam yàlla jotagul ci yow ndax yombul ba nga koy xam da ngaa sol yére weex dugg xalwat naa nga mi weex wani soo yoo xam ne kenn mënu ko matal nga daa caaroo ceeb ba sa wér yàqal na la parce que lu tax mooy da koo xamut te bëggu laa bàyyi kon yow yaa war a yow fa qaddimoo li anfusikum yàlla neen jiitale tam gis nga boroom kenn gënal sa bopp ndax damay faral di wax toujours ñaari ngi yoo xam ne mag leen bàyyi tey sukuraat boo ca nekkee amul ku laa delli kenn du la del yow kenn lay dee bu nee ko sa biir bàmmeel kenn du la fekk ca bàmmeel na daal a nittile yow kenn rek kon ñaar ñooy gën nga xam ne yaa koy njéegoo méttee sa sukuraat yaa koy méttee sa deel yaa koy méttee sa ba nga deetal mét kon bàyyil xel yàlla mi nga xam ne mooy borom jaar nit te bañ bàyyi xel sa moom dañ bàyyi xel yàlla yàlla yi dëgg gis nga nit dama ne sëriñ mi nga topp yaakaar ko su la kon àjjana ci waxoon na ne yow moomee yaay mujj a dugg yaay mujj a dugg di dana dugal doomam ji bañu jeex dugal ay sitam bañ jeex dugal ay mbokk bañ jeex mu doon laa wan ak ñëwal
kon amul fu lay neul parce que yalla ñu mom nak kenn momul yalla ñu son fu jaam yalla ñu war jaam ru jaam kena kon bu kenn jaar fu jete ak yalla tan wax di nak ko jël na nak ko ci aduna moy lam amal bopam momal ko bopam setal ndole ndax yow man da tal do wala def da ci ko kon nit mom nak mom dula ko jox waye la yalla mom nak dula ko digge kay da ne ko ci loxom rek yalla ñakul bop mom baye mbiram ngay jël ci partage na la nexe yalla ay mbiram bokku teel bopam motax ko itte won yalla rek mo am solo moy tax dama wax tous ne fexel djubal yalla rek moy solo ak lu ma da xew djubal yalla rek mo wor waye djubal nit ni am solo gis nga wax ko djubal yalla da nga djubal cepp ko xamni yalla geureul nako da nga djubal mom so djubawut ak yalla ku djubal ñoy tam hakata nonu yalla la setan la motax may wax ne li lu nek dañ ci and ak yoonent bi ak bepp yoonent bu yalla mo fi yoon ni nga and ak mom ci li ñu nek li ñu nek kep ko xamne wëllu yalla nga am nga ngeerum yalla nga and ak ci li ñu nek guddii ak beccëk duñ tax lu ko yoon barab bi ko fanal tay kep ko yalla gëm te ci barab bi la fanal parce que lu tax mom baat bi lañu magal baat bi lañu yëkëti baat bi lañu tiwat moy seen dund guddii ak beccëk fu mu tuddu fu ko tuddé bo leen lambe fekk leen ma tax tan ci wa ba mu dem deej da na ko wax ak firu mal afrari in aziru wa tan al idda khani unak azu ma ngi dox and ak yepp salatam ak depp yepp yalla ko fi yoon ni sama gala ma ngi dox and sa tiyam sa te bu xar gilan ak kep ko yalla mo sa geureum yalla sama gala man ci tuba and la man ci dox ni may dox mo tax ñu ci te wor wala fi la ko ñu ma dañ da deej ku aw ñoon def gis yoon sa gala gis bo leen ni fegna ñu lay bax di la ko ni na la fi nga jaam la xam nga do gëstu lo xam kenen tak mota mota yox yox ni mota delu gënal mota def luñ ko tax mota bay luñ ko tax ba kay am ndam sen tax and ak yalla tax yalla mo wo su bari na kon ki ñu and ak sama ta loolu la xam mota mu joxan jaam yalla ta bañ leen joxan bokkom ko la won yalla nak noppal na la ndax ko dem fekk fa yalla ko la won yalla noppal na la fo dem fekk fa yalla ko la won bopam la tank na la gëna bu tanko mo bopam kon nak li ngeen nek la japp la to gor gor ngi lan di sant bu baax yeen ni nga xamne yeen fi de kete yeen waati ni wuyu fi len Ibrahima mi nga xamne ya dem ci sen bopam ak ñi nga xamne joge nañ fi tam ta bokk ñu bis bi patul ci kat ak ki nga xamne wol seen jëw bi seen seen mu tax faa bi patul ko waye ñeen bopul lu ci taxaway bi ak partner bi nga xamne mom ngeen am na jëm kanam wax deug yaalé ñu do bopul lu tax bañ leen ko bayé ba légui amul lu ci wañu xala day do nak way wañeku lool nak pat pat la ak deug la ak gorgol la na jëm kanam gis nga li ngeen di wax kanam la jëm jëmul gannaaw kon nag fexe leen mu jëm kanam te su ngeen ko waxee da ngeen am ndam cool fewte moom dañu jëm kanam bu faw moom kon nag ngeen góorgóorlu baax gën a ñu ne li ngeen di wax te gën ko fonk te gën ko lëggiyee ci anam bu ma doon nag ci zahir ak ci baati fexe ba bu leen kenn xeeb ci lenn buñ xeeb seen jikko buñ xam seen melo buñ xam seen jaamu yalla buñ xam seen neex ak seen tel giir wala nga xamne ku waxe nitam xeyna noné la tax mu xet ko waye xey bu def parce que li ngeen wara tax ko xamne li yor wodo na moy digal ci la taxol tam nga wat moy digal nga ne lool nak ni nga dekk ak ni nga joxoto ak ni def la ci wat nañ ko len ko won bañ jëf ko bu fekke bëgg na lu baax suñu wax dina ci gis ngeneel la buñ def dina ci gis ngeneel la buñ mala dina ci gis ngeneel la japp leen ne da nga da wuté nit ñi ci dundin tay jël ak lu bi nga xamne moy bi gëna rafet te mo gëna baax te mo fi jël kon war nañ leena rañé ndax kat lu ñu bo ci dugalé lu yaax ñu rañé te ci mbusa kuma andal ku yaax nga boku ñu mata ñu fuñ nekk ñu ragnale
bo dégé fuñ joxani la yalla yalla yango radio ki ne bañu lutax moy wuté ni rek wuté ni rek buñu mel ñepp rek kenn wax yalla yalla waye hakka sa wuté ni tax du yag mukk bañ delu ci ñom nañ melon wal dé la ci ñom dédé lo rek doon na ko am xel gis nga xam lu mu wax xaar xam na ko xam bi lu mu def xaar man na ko waye xaar ci bopam nak du def mukk lu am xam du def mukk lu am man parce que lu tax ko tiri ko ci gum gum wut ak mom nak ci xam xam ak ci def nak lo tax mom mu bex la fokk yow bokku la parce que da nga wir am ci wir te ñom mbolo la yow kenn la am nga mbolo ak kenn wax deug yalla wut na ñol motax mu yomba feñ yomb ko tuddu yomb ko taxal parce que da jaay wir waye wetaay mo wulen nak hatta ta moy wetaay yu nga xam moy yette ko bo legge yow mi wetale ko yow yaay wetti yow parce que tax yow sa mbolo mo joge ci mom tel ci mom ta ki kedd fu joge del wat ñop tam sa mbolo ci nañ ba li bind ci wa quraysi sa ta yeng do xon nek non kat bok ne sax yi lay dox moy kep ko dawe ci yeen julit yi ñew ci ñun duñu len ko dello dañ fay teewé kep ko joggé ci yeen julit yi ñun mi ñew ci yeen julit yi da ngeen ko dello te duñu ko teew xam nga lool du atté bu jël yow ko joggé ci yow dem ñu dello la te ñam ku teew ko ñew yow do ko dello ñun nañ bind lo seyda no dañu dañu ko bindo solo sa nako bindal parce que bindu ko mo dafa lu tax mu naka dama lay xamal la fi kenn du bari ko dina ci yeufal nañ ngol rek ay wonu dëkk dem ba ci yalla yeek yalla kay da ko ñu ko dela ci xam ba ñen ko xamu dara fatte yalla mu ta nek dula tax la kon mu na ko won kon nak seen mbolo mi ta dam lay def parce que yeneen wax dara tay yi ngeen wax moy li nit ñu soxla moy ru ni sel yi la ma dem aljam la wax na kon nak fo ni fat ci lepp fo da kon nak tax lepp ci to gor gor lu bu baax xamne yele fi nekkal cheikh moussa ta moy nekkal fi seigne touba nekkal fi kep ko xamne la ko ñu doorul yalla bu len ci xet seen bokku yalla xebul len parce que bu len xebul du len xamal li ngeen xam gis len lepp la waxtu wu nekk ndaw ñi la yàlla formé ñooy doxal islam parce que ñoo war ko kenn la te Moussa daan wax ne mag ñi dañoo lab te ku lab lab bi sànni ku lab ci géej ba dee soo ko lab bi naxul lu njëg moo tax daan wax ne dox leen ma ndaw ñi fukki fanal juróo bi ma ñëw ba leen ci yàlla ba jàtt ci yàlla jaalu leen seeni doom wax na dëgg kon islam ndaw ñi wax ko wax ci juróo ca jëm ba ak tey kon góorgóor leen baax tax ci ngeen tax ta bañ a jot ta bañ ko yàq teggin ak yaatal ma ndax yàlla dafa yàq bu kenn xatal gis nga mbaaxul yàlla bi ñëpp xañ nañ ci mbaax da des xewal yàlla ñëpp xañ nañ ci xewal ya des yàlla amul lu xat waaye jëlu lépp jox ko kenn loo bëri lépp lay bëri li boo ko leen si doo moom waaw loo bëri bu ne bu aw ñu yaa jëpp alal waaye boo jëndee si doo moom ta bëggoon ko moom moo tax yàlla dafa bëri la moo tax kenn ko nekk boo yëngee yàlla sa xel war na dal tan li nga xam ne mooy ci itte yow mooy jubal moom rek taw loolu taw bit moo koy may soo ne kon fokk leen seen kuruf di tudd yàlla bu baax di fikkaral di cikkal di waxtaan ci yàlla fasee mu jëm kanam te rafetal seen jëflaan ci ak nit ñi bu baax ko xam yàlla ko xam yàlla ne rafetal jublaan ci rek parce que bu ne mën ko xam yàlla lay jublaan déedéet ki xam yàlla kay dafa war a dem ci ña xamul yàlla war a jublaan ci jublaan ci ba rafet bañ man ko fekk ci lim yor waaye man ko xam lay wax ko xamul dafa wax moom kon ña xam ku la jubal jublal bi kon nañ tàllal waxu jaam yàlla yëpp te trois dafa noonu war naa géej gi war naa géej gi parce que dafa am lu dul jeex ñëpp xañ nañ ca moo tax mu wër lu ko woon ñëpp loolee mu nar ko wër ñëpp nag mooy teen bi ngeen wax mooy la ilaha illallah ak ne yëpp te man ko def ci jàpp kon nag wër ko lu baax ñu leen sant bu baax di leen ñaanal
faabu ñu koy sant diko ñaanal nga xamne moy seen kilifa bi ci lepp lañu leen daan dégg ci mom rek dañ bayyi ko xel maxu fekke dafa bayyi mom ni andal ndaw ni ndaw ñu war na ko fi ci ko ma ngi fete wu ci war na mëna yom kon bayyi leen ko xel bu baax ci lepp leen ko mëna jappale ba nga xamne and gi mu andal yeen da koy ci toro ko ko fa lolou ñu lay koy denk te duñu den mukk di lu ko denk da ci rek moy ngeen japp la ci yu neen tay jumbalante na yo taw fa ndo wala julli te julli dal dafa mel ci benn jëm rek bu tanki metti jëm jël bi ko bu loxo metti jëm ñepp mel da julli do lay waxon na mel te lolou buñ koy wax ñu xam yalla tax ñu wax ko du ci metti kenn na metti ñepp du ci soxlay kenn ni soxlay ñepp non lañ ko bëggé bu amé rek da nga gis né lépp day yomb té da ngeen di lépp lu ngeen jëm dañ ko man do leen bëgg dañ ko mu ngi tan loxo dama lañ wax né talé bu fa ñëg na lam toon ak lam ñox fu mu bëgg ag man na fa ag nu mu bëgg mel man na fa mel lu mu bëgg am man na fa gis nga dina sa loxo ak na ak Allah ka mu ngi sa loxo bu leen ko yëgé la ngeen leen xam xam rek ku ko ci yeb fo bëgg ag dam ka ku ko ci yeb no bëgg na dam ko mel yalla bëggu ko ragal bëggu ko jox yu bëggu ko yalla gënal yalla nit ko dëggul bu so dëggul yu fa ko ta mom moy jëm dëgg mom ba yalla moy jëm dëgg Allahu wal haq ta fu ma sa ban la ila dalal mo ta gis ko ñu ko xam ko bañ ko la lëndu ko damay wax ne yalla dëgg la ag don ci xamo yalla way yang ci deug mu wone ci deug neul bay ko santal lo xam xam yalla te nekku lu ci deug nit na la wone mom nekko to ci yalla kon deug mo am solo deug la moy yalla moy la ilaha illallah nek ci tax rek ta daral xel yu bax tayib la ngol deug yit nak bo ko nekku xam yalla triangle fetre deug xam yalla do nekku xam triangle deug yakoy maye tentu ba jangé soñ ni talibé yi lool tamu sa dañ soñ talibé lool té jangalé nako ndax mom ci bopam buñ ko xolé roy ko rek dañ ci té nopp lu xam tax mom musul nopp lu mom mom té musa musul nopp day leggel noor bi ndegé na sunna wé jotté moy taxaw ci kanam té lool bam ko def laq na joom ñaar ci kat waye mo la gëna xam na suñu ko rek soore le ko jindi regal bopam teye fa ci dox bam la bax la teye baye dafa dem ci kenen regal ko teye dox mom bam fa rek wa la teye bu ko dindat la lo ci la ngi dugue la ngal bopam kon ni bu mo non la bokk dal di mo la teye bokk nit ñi ba la ñoo dox teye ba la ñoo wacc da nga yakam ci bi wacc lol yepp bëgg pakul lewata ma xna ko ciall ba ben mbacke mbacke ñoo ñu dal ko ci kër bi yoon ne ci tool ya nako ka am nga dal te mu ne bu ne la ko mu xam mu tok mu xam ya ñu dal ñu ñaat nako gan nga dem mu ko ne dafa xaw ya mu ne bo le nel ko nama xaar la mu koy jox fi la ko jëlé su ba yakkate mu ne dem wala dem da dama jox ko lo am fekk way ci lebe to waxal ko rek bo bëgg la wala ful la la li ko jox ci dool bi la ko jëlé kon fi la ko jëlé suma yakamte na dem suma yakam na xaar mom la wax na deug mom non la wax di na té té ci lebe bu nekk def nako ba dama ci commerce nga kay lebe la bo xamné waxtu na wé jotal mbolam dekk ni ko wul mbod mo teul ndor mo teul dega teul ko te joge mbolo ñe ngi ngepp taako ñe ngi ay moto ñe ngi ngepp ñe kenn ko def bo ñe bo nga yaaka te boy dem dem utto ndokul bu re gatt la bu re xaalif la bu le lu ma la do bu ñe tok ko fe sun dara ba ken amatu dara te jenne di may yombu day sakku ligge bo xamne ku la man la so ñu ko tool ba la demal so wacce xam do do
lolu fete dimbali nit ñi lay daal da ko defal nekkulon jaam yalla bo xamne day dimbali jaam yalla yi baye na xal parce que lolu ñu dafa jaal boko yegge deug deug te nekkal ko rek jaam yalla ñepp ngay baye xal mo tax khutbu samaan ku baye xal jaam yalla bu ñu ko diye do khutbu samaan ku baye xal jaam yalla bu ñu diye khutbu samaan jéngé moko tax khutbu samaan meel ta tax du ko rek tam ko le jaala denk ko ko do ko rek kada ko ko tangal yo ta puta wu gum nga ray mo sunu be yalla ci yalla kon ya ko wa yalla mo ko ko yalla xebu di wax xebu melam tan kon ab fete lol ci gennu rudd lol ci gennu rudd ah kon da nga xamne sa ko ko def way bokku sa ko do ko def bul fo len neex na ci ko tak mom dede ta musa non la mel pici sax dem lu bayol tan balay ko fulam dana bay pic ñuy lek ba ñepp duko jambar mu doon lu bodle tanu balay na lo bodo balay mu na bay amna borom kokku jéggol jaam yaalla ya tax motax ñi xamul dañ ko xam way ko xamal da ko bëgg parce que borom yeur mande la borom ndew ñu la ku bay xal jaam yaalla ci biir ci at borom tanu dara war na ko ñepp gi mu yeen jaalla rek tax yalla bokk yow lu ne da ko nat sa bop ay yalla bokk yige lu ne da ko nat sa bop ba taari amna ay mekati malakaani yo xamne ci soxal bo bu ko dina ay wax deug yalla kon bu daal nit da ko yeb lam do ay nit du fay am yeb mande deug la nak leg leg nak ñu wuti ci awliya awli waye de bo ñu yeugat ñu nak yeug na yalla yo ta sallam waxon nako taban ya ko mel nama ko mel seyda ali ko mel seyda abubakar ak seyda usman bañu jappé ñinga xamné japp nañ leen ci xalé ba bimu laj omar daf na lañ la ray bañ jax tak waye bimu laj seyda abubakar tam nañ leen laj doto ndax ay mbokk lañ ñi mu laj leen kenn ko def bamu laj nga wax lu xawa jégué omar babakar rek ci andi yeur mandé saatan ko li babakar wax li muy def te na wax nam lam wax mo metti na nan waye bi alquran ni mom la andal so di ko ma to yalla ni son solo lol ngi len di tantu di len gërum di tantu wa def yépp yeen gërum parce que depuis wax deug yalla man nga sédal nit ci bëgg yalla ni adda ci mo la ñu xamne ñu ko bëgg yalla ni wax dëgg yalla kon nak ñu ngi xant ñepp di gërëm ñepp ya nak yalla jamm def xewal def tiral ya da ko gëx ko te yegu ñu def ñepp ci jamm yalla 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 mu ko jëkkal ñu bi jàwar solo ci tuba ñu ngi sant mo la ñu xamne téw ci nañ jëlé ci ay baax lu bari mëna ñu ñëtt na naam waye am na solo lol jox ngir yalla ak jox ngir yalla ah mu metti de jang sant yalla ni dox yalla rek lañ taxal jox waye ni dox yalla lañ ñu joxal kon nak li ngeen ci def reewul leen ku ci def fa doole mba ta ñak mba nga def ci ta na nga japp ne reewul la mu lay xaar ci ta kanam te boko fekke da nga sant yalla gis nga nit so xamone deug deug xam lu baax lu leer parce que jeuf ci nga jeuf tay da fokk ne reep na la jeuf jangé dox di wëndelu di wër bis lay joxé rek dajé yow benn nga faté ko benn nga faté ko waye nit wax mo xé ci jeuf lay dajé atara kom bo xé ci jeuf gay dajé bu del beuk suba ngoy adna alakhirah kon fagal ba day def lu baax parce que bo day jëm tuba xé sant yalla mo tay gaay yi xam yalla ñu ngi atti alakhirah ci adina kuñu ci adina rek xam na té nga taxaw
parce que tax moy demb lañ xam lool nak lu xew la lu xew la mata ñu ngi doon aljanu fi ci aduna ñu ngi doon safara fi ci aduna ñu jëm aljam ñu ngi gis xam fi ndjar ñu jëm safara ñu xam fi ndjar tam ko ci wone ko da nga dem ba dugg ci kër ga rek to wa dem kon loolu neppu wu mata man na baye xel ba yott yalla musa dafa laaj yalla nako dama bëgg lo yalla nga won ma sama ndu yalla ko demal ci xur wa nga laqu fa dama la ko yott yalla musa dem ci xur wa laqu ko mu tok tuti rek ben way ñew borom dara ja war fasam ño wacc nan ci ndox ni japp julli ba mu dem kalpe wad fa mu da def mu sa li gis ba mu ne tout rek ak bu ne ñew jaar ci xurba nan ci ndox ni gis kalpe ba dal koy jël dal def yu ci yalla mu sa li gis ba mu demé tout ben mag ñew gumbo bu ñu wacc ci xol moy tam bi moy na la ta japp waaje wu ñu ko fekk ko nokka sama kalbe de fi la wad te yow la fi leg la fi gën waaje bi ñu mu ko dédé wax wax mu ko la yow la fi dal ko yiss gis ko ci mom mu dal ko yé am bo ko le li lum lay nit kan xamul lu mu nit ki mom defu dara ray dem ko ci ki mom jenn ka do dem na yepp Moussa di waxol munako yalla de doyna lim mo won doyna way mi mel jaxana ma lol munako gis ko way jott ñewul di borom barke bi bakkat pe ngod fi munako gis nako munako gis ke xale bu ñu won jël ko munako gis taxale bi muneko way jojlem bayam du do leggel way jojlem tam nang ko wona fay te la tollo lam ko wona fay mo ne ci kalpe ba kon xale bu ñu ñe jël lo kon alal bayam li jël te xal fu ko yalla fay muneko lima jaxal gumba dina mom deful daat ñu day ko muneko waw gis nga gumba bobu len mom tam bayam mo reel bayi way jojlem motam reel kon xol akki nako yalla faye kon yalla ndek bawu tax mota na kon tu am solo mota tu am solo de tu brekka tan ya fa ci ko way tank to mu ngi dox rek di ñew mu ngi dox rek di ñew fure dana fa jaar na way da dana ci de mota sallallahu alaihi wasallam mi baax te dañu ay yoon yo xamne buñ ci jaaré murtad na murtad allah da mo delu ci yalla ak baye xel yalla ak djeglu yalla ak di tuddu yalla ko sabbal nang ko baye xel bax ko def ko ñu sax ñet ñu tawu ñet ku ci am kaddu ibrahima ak ñi fa nek di dox len ñu sant sen kaddu buñ ci noppel ñu ñaar